fidèles internautes, ou bien bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Merci de rester fidèle à Baol Times, ce premier site internet de la région de Diourbel. Comme nous koy defee saa su ne ñun waat ak yéen ci émission bi nga xamante ne nii moo di Nay Leer Nay Leer nee naa leen mooy émission bi nga xamante ne mooy faram fàcce actualité politique bu Sénégal rawatina bu diwaanu Diourbel bi nga xamante ne nii moom la ñu nekk. Tey nag nous avons l'honneur et le plaisir de recevoir Lamine Lo Ndiaye du mouvement Diourbel d'abord de Pape Thiam. Lamine Lo maa ngi lay nuyu. Asalaamaaleykum, comme ni nga ko waxee, mais xam naa ni c'est l'après-midi, donc on peut dire bonsoir. Donc bonsoir à tout le monde, à tous les fidèles également, auditeurs yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy déglu. Voilà. Ah mi ngi noonu Lamine sa ma la may dara. Ah d'accord, parce que xam nga comme fa ñu jëm. dañ naan kuy yoddu sa xët. loolu moo tax mu xaw a demee noonu quand même il faut ñu dem noonu nuyoo bu xaw a timide noonu pour dégluwaat. loolu da ciy am solo daal. ndax xam nga tey dafa tàng nag. tàngaay dafa tàng. te moom dafa tàng. tàngee nag doo ci teg tàngaay. émission bi tamit dafa nar a tàng. waaw d'accord bañuñu loolu ñun ragaluñ loolu. waaw déedéet. mi ngi noonu kon sans plus tarder ñu dem ci waxtaan bi Lamine Lo Ndiaye jóge nañ ci élection locale le 23 janvier bi ñu génn ñu tabbaat ki nga xam ne moo di monsieur le maire Malick Fall ci bokk moomeelu Diourbel ban impression nga am ci tabb bi nga xam ne askanu Diourbel tànnaat nañ ko ki nga xam ne moo fi nekkoon maire di monsieur Malick Fall. Très bien Yacine damay sawar ci tontu question boobu waaye nga may ma tuuti ma nuyoo ak sant ak gërëm parce que fi ñu nekk dañoo jóge ci liggéey bu metti muy parrainage boobu ci élection législative yi ñu jëm occasion la ci man ma sant gërëm ñi nga xamante ni dañu àndoon ci liggéey boobu képp ku ci jàppoon ne ci liggéey bi par ma voix mouvement Diourbel d'abord mi ngi lay sant di la gërëm mépp ñëpp ñi daggoon seen koor nekk ci koor bi na gis nga bi nit ñi dina ci naan waxtu bi jot naa ndogu nangam boobu moment boobu waa Diourbel mouvement d'abord ñoom Diourbel mouvement d'abord ñu ngi ci terrain bi am na bis boo xamante ni ndox la ñu ndogoo far kon ñooñu foog ma remercier sant leen gërëm leen ci liggéey bi mucc ayib bi ñu def donc ma ñëw nag ci laaj bi nga ma laaj bi mu amee bindoon naa ko Facebook la ma waxoon nit lay waxaat fii dong c'est dommage que Diourbel a choisi l'aventure. Pourquoi? Merci. Pourquoi Diourbel a choisi l'aventure? Parce que d'ailleurs samay propos li koy dëggal mooy li nga xamante ni am na sur le terrain xam nga entre la théorie et la pratique il y a une très grande différence waaye Malick Fall moom vraiment mooy maire bi parce que moom lañ fi teg foog ma ne maire Malick Fall waaye wax dëgg yàlla Diourbel erreur mënut a weesu jëlaat Malick Fall di ko teg ci boppu Diourbel man dama jàppoon ni dañu juumoon. kon bu élection ñëwaatee bañ war a falaat pour man occasion la ci ñoom ñu rectifier tir boobu parce que erreur mënut a weesu teg Malick Fall ci bopp njaareem ñu gis li ñu fi gis mooy lan mooy que mu ñëwaat encore une fois malheureusement comme ni ma la ko waxee Diourbel aussi a choisi l'aventure teg ko fi. parce que lu tax Diourbel choisi l'aventure mooy maire boo xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp d'accord nañ ses compétences sont limitées ñëpp d'accord nañ ci loolu. ba pare mu battre campagne bi muy battre campagne amul programme boo xamante ni tegal na ko waa Njaaréem pour ñu mën koo voter ci programme boobu programme bu leer kenn tegal fii programme yi ñu teg fii yëpp ci élection locale yi su ma waxee ñu ne d'accord bon peut-être que je suis un mauvais perdant je vais pas être un mauvais perdant quelle que soit la situation je respecte le choix des Diourbellois mais teewul dañ ci am jàngat biñ ci am mooy li may tekki li may faram-fàcce di wax fii naan di expliquer le pourquoi Diourbel a choisi l'aventure parce que ku mel ni Malick Fall bi mu nekk moom waxal na ko boppam sax moom lu mu wax nee na lépp lu mu fi def président Macky Sall moo ko fi def sant gërëm président Macky Sall demee na amul leen campagne am loolu la fi waxee beneen bi mu faset bi mu duggaat lépp lu mu fi def kon ça veut dire def na fi dara. lépp lu fi am. daf ko jël taf ko ci bilan Macky Sall leeral na ko moom nëbbu ko làq ko. moom pour moom leeral na boppam ni kon moom def fi dara ay léewén lépp lu fi am président de la république Macky Sall moo ko fi def leeral na ko ci phase campagne am wax na ko it ñëpp di dégg ne bu ko làqu ko loolu benn ngi noonu beneen bi gën a doy waar bu mu bëggee jàmbarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy adversaire am muy ñooñu tey mu dem fekki am na wax ju doy waar ju mu doon wax ci campagne boobu yërëmtul la fi jooy na fi jiiñ na leen ay wax yoo xamante ni doy na waar sama yar mayu ma caarat ci mooy yim leen doon jiiñ pour rien que pour bëgg a fal
yooyu fi am yooyu yëpp mooy bilan boobu programme bi nga xam ne waxu leen ko lu leer tegu fi programme benn bi ci am mu leeral leen ne lépp lu fi am président Elène moo ko fi def ba pare di wax ay wax yu doy waar encore ci biir campagne boobu loolu waroon na tax waa Njaareem xool jàngat war a xalaat ni ñoom kat erreur bi ñu defoon war na leen a bañ a dalaat et c'est dommage encore une fois ñu répété waat erreur boobu te it kenn du ma bàyyi ma fen ndaxte li koy dëggal mooy wane na ko pare na foofu tey ñam doon xas ñam doon jiiñ lu doy waar nee naa la encore une fois lu doy waar loo xamante ni teggin mënewuñ ko ñu koy wax jiiñ na leen ko dem na àndaat ak ñoom. mais Malick ñuy fàttali internautes yi que ne biñ koy tabb muy nekk député dañ ko def député mu demoon ci bannière coalition Benno Bokk Yaakaar te teewul askanu Njaareem xamoon nañ que ne kii ko député Benno Bokk Yaakaar la mais tabaat nañ ko maire. waaw xam nga loolu laa lay wax dama ne la moom ni mu demee ci Benno Tas Yaakaar sax laay wax man. Benno Tas Yaakaar man Benno Tas Yaakaar laay wax. lu tax mais si yaakaar yëpp tas nañ ko. bépp yaakaar bu ñu amoon tas nañ ko. ba ñu tàmbalee ba tey nag laa la wax tey jii fi tey la gën a raw tey la fii la gën a wulee ñaay tey yaakaar yëpp tas na yoonu yokkute la ñu digoon lan lañ am tey ndóol gu méttee pauvreté ñàkk gu méttee la fi andi. Malick Fall moom ñëwaat tuuti ci moom ni muy def moom xam na ko parce que li mu bëgg mooy lan su toogee xam na ni moom ci boppam ay capacité moom xam na ni moom kese mënul dara moom xam na loolu day dem bootu ci Macky Sall pour mu mën dara pour Macky Sall def ko député boobu ñëpp xamoon nañ ni Malick Fall député la bëgg a doon député googu mu bëgg moo taxoon mu dem jël dëkk bi tey la ñu ko ci Macky Sall pour Macky Sall tabb ko li mu ko tabb pour mu nekk ñëpp xamoon nañu Macky Sall bu ko defee tête de liste mais il passe donc négociation bi loolu la woon Macky perte na dëkk bi Malick dafa gañe dëkk bi delluwaat ci Macky Sall ñëw ne ko maa mën gars yi gañ naa gars yi ñëw naa toog sukk naa dafa sukk bi mu ñëwee Macky ne ko ok ñëwal tabb ko mu ne ko lan mu ne ko député te it ci suuf si nee na ne soxla woon na beneen poste bu dul député bëggoon na poste ministre ñu xamal ko ne ko say compétence kat mënu laa def ministre loolu tamit dégg nañ ko xam nañ ko loolu moo ko dellu soit mu doon tey jii ñu taf bu ko ci tête de liste ba mu doon jàll doon député te it l'histoire ne se répète pas tamit nag l'histoire ne se répète pas loolu mu defoon tay li dëkk bi Macky tab ko tête de liste mu dem doonu député ñëw toog jàpp ñàmbaram député boo xamante ni non da ngay doy fa doy waar sax assemblée la ma fa dégg muy wax mooy lan suuf si buñ ko balee buñ doxee ci kaw suuf si day tuwaat ci tali bi buñ balee suuf si noo wax yu doy waar yoo xamante ni day wane encore li ma la doon wax rek lu toll ni réew mu dëkk bu toll ni Diourbel man jàpp naa buñ koy jox nit pour mu jiite ko kooku dañ ko war a xoolaat ko ay compétence mooy yor dëkk bi mais nit ñi mooy li ma la wax dañuy jàpp naan nit ki ci ay mooy li fal président bi rek mën naa ko wax dee loolu moo fi ne dañuy jàpp nit ñi dañuy fal nit ñi ci ay émotion ndeysaan moom de nangam da ngay digg sa ci biir campagne ñooy la moom de ndeysaan nee sa dafa feebar nee dañ koo contre dañ ma mais et puis moom it dafa dóor gars yi foofu dafa véhiculer message yooyu ak yu doy waar yum ci boole waale ku wooteel fas wi nangam sàngam ku wooteel fas wi bopp fas wi nangam sàngam tey mi ngi ci bopp fas wi di ko dawal. ñu ñëw ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu gis ne da am na taxawaay Diourbel am nañ ci ministre am ay directeurs yi nga xamante ne ni ñi ngi fi yow jox nga leen beneen appellation dem ba ne sax ñoom dañoo yokk li nga xamante ne nii moo di ndóol ci diwaan bi lan moo tax nga wax kàddu yooyu ak foo ko teg. très bien Yacine képp lu waaye di am seetlu di xool di seetlu xam ni Diourbel n'avance pas, il recule. Directeur yaa ngi fi am nañ ay directeurs yoo xamante ni ay doomu Diourbel lan dëkk Diourbel nekk ay directeur am nañ le ministre Dame Diop tamit mi ngi fi docteur Soumaré mi ngi fi Pa Modou Fall mi ngi fi ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi ñooñu ñëpp bokk Benno Bokk Yaakaar kon pourquoi nga ne dëkk bi fi mu nekk nii ñooñu dañoo yokk ndóol gi. merci Yacine xam nga yaa ngi wax Benno Bokk Yaakaar moi je dis Benno Tas Yaakaar te Yacine maa ngi ñaan yàlla directeur yooyu yokk benn ministre boobu ñoom maa ngi ñaan yàlla Yacine mu yokk su ma si yoon tey day yokk mais pas ñu doxale comme ñoom ñi fi nekk ni ñuy doxale. nu ñuy doxalee. merci ni ñu fi doxalee mooy d'abord waxoon naa ko fi ci temps campagne bi ñu ne nangam fi la xale tey loolu moo feeñaat les emplois précaires xam nga toog muy dox te d'ailleurs
bi ñu daanoo sax ci élection locale yi am na ñoo xam ne sax gis nga leen seen liggéey arrêté nañ ñooñu arrêté nañ leen carrément neen toog leen léegi moom dootul liggéey ñan ngay wax. directeur yooyu ngay wax. directeur yooyu ngay wax employé wu nañ fi ay nit. au lieu que ñu dem liggéey ñu bàyyi leen ñu toog fañ toog bu weer dee ñu fayeeku ba ñu ñàkkee élection yi ba ñu xëyee lañ leen dàq. ñan lan dàq. mais ñooñu borom xëy yu dox yi ñu ngi ci mbedd mi léegi taxawaalu léegi te li nga naan andi yokkute njool googu ma lay wax li ko gën a andi benn problème a ngi noonu parce que ay nit boo leen jëlee dañoo war a liggéey di contribuer ci askan bi muy dem muy am développement ak comme muy dem ñuy liggéey ñuy xëy ko gont waaye defuñu loolu beneen bi ci toppaat mooy ñoom ñëpp nga gis ñoom directeur yooyu ñu woowee ay directeur yooyu jarul sax ñu tudd parce que xamante nañ directeur yooyu ngay wax luñ fi nekkee kuñ fi ne tey directeur nga nooy doxee bu subaa nga tàmbalee jël sa béjjën di mbëkk ñi nga faral ñi nga xamante ni ñoom nga war a àndal ñi nga war a àndal ñi nga askan wi nga xamante ni tey ñoom ñoo tax nga doon li nga doon seen arrogance boobu ñu nekkee loolu moo gën a tas gën a yàq réew mi fi mu toll foofu loolu ci la bokk arrogance bu métti la ñuy doxee ci réew. mais directeur yooyu. am na ci ñoo xamante ni nii ut nañ ay contrat CDI utal ko jeunesse bi am na ci ñoo xamante ni nii créé nañ seen i entreprise yóbbu fa jeunesse Diourbel ñu dem di fa daan seen doole. macha allah loolu certes am na mais dama lay ne tey par exemple ñoom ku ci def benn jàpp naa ni mën nga fukk man foofu lay waxee ñoom benn ku ci jàpp benn parce que boo jëlee benn da ngay gis benn nit boo xamante ni ndeysaan amul lu dul salaire am. di simple fonctionnaire amul beneen nombre tànk bu ko topp muy def loo xamante ni ñoom les directeurs généraux ñooñu defuñu ko xaajaat ba taxaw mënuñoo taxaw sax ci wetam ba tollu ko fii mais kon donc da nga naan ces gens là ils ne travaillent pas et d'ailleurs moo feeñ sax boo gisee population wan leen gannaaw tey boobu taxaw tey mënuñu fi gañ dara mais loolu la parce que fii li fi ne moo fi ne dafa leer naññ dañoo coole fi ne mais dañoo liggéeyul gis nga loolu yooyu nga wax noonu buñ ci amee benn mën nañ ci am 50 ou 100 mais loolu lañ deful mais da ngay gis mooy li ma la wax am na koo xam ne mi ngi fi doon simple fonctionnaire yor lu ci lu mu salaire ba boobu di def loo xam ne ñoom defuñu ko mais boo defee comparaison n'est pas toujours on est d'accord mais boo xoolee tuuti jàngat moom li muy def ak ñoom ak malgré seen comment encore tous seen privilèges yoo xamante mais da nga naan ñii defuñu dara te d'ailleurs boo xoolee Diourbel xool ko yow tamit nag maa ngi naan la dañ ko yokk li ñu ko yokkee mooy yow tamit déjà léegi ñi ngi tàmbali xuy xamaj gu metti dama buñ gaawul nag léegi fii coupé sax bu dee amul groupe bu nga ko préparé léegi courant bi coupé mais na ngi noonu marché bi loo jënd man damay yaakaar damay toog si ma ne est-ce que nit ñi ñi ngi conscient ci li xew ci dëkk bi dama yaakaar ne ñi ñuy gouverner ñi ñuy jiite est-ce que ñooñu ngay wooyee say directeur d'état est-ce que ñoom ñi ngi xool li xew ci dëkk bi Diourbel amul lu ab simple stade mi ngi ne amul lu simple marché mi ngi ne loolu kese lañ am te ñooñu ngay wax noonu tey jii ala yoon tey lu mu métti métti tey loolu ñu lim foofu yëpp ñoo ne ay directeurs généraux te wóor nga teg benn édifice wala benn lu jëmmal dëkk bi loo xam ne nga ne au moins ñoom ñoo ko fi def pour dëkk bi lu jëmmal dëkk bi lu taxaw laa la wax loo xamante ni askan war nañ ci mën a gis seen bopp waxuma nag emploi yooyu nga xamante ni ay yaama neex mooma neex la ku farut ak ñoom bokkoo ci ñoom nekkoo ci utaluñ la ci ñooñu ngay wax it te mën leen leen a compter ñi bokk ca ñoom ak ña far ca ñoom ñooñu la ñuy wutal emploi yooyu ngay wax de moo tax sax ma ne faf baax na ndax bu doon benn ak ñett sax tey na mais nañ ko yokk mën nañ ko nañ ko yokk foofu laay waxee dama ne doyul nañ ko yokk parce que damay comparer encore une fois wax naa am na koo xam ne mi ngi fi amul lu dul simple salaire am te li muy def ci dëkk bi ñoom tolluñu ko fii fu jeunesse bi wootee fu jeunesse bi wootee doo leen fa gis moom nga fay gis xam nga ki may wax aussi. ñëw ci actualité bi nga xamante ne ni jamono ji moo lëmbee ji ñu gisoon yéen ñu gisoon ñu def coalition d'abord ak ki nga xamante ne nii moo di Khadim Sylla jugewaat fa ñoom moom ak Khadim Sylla ñu dem fekk ji ki nga xamante ne nii moo di Pape Djibril Fall ñu toog ba ci yàgg gis ne ay xiiroo ngaayoo am na seen diggante lan ngay indi foofu comme leeral. waaw xam nga loo gis lu ne ci àddina bon image yu suñu coalition yi ak image yu suñu parti yi mooy presque li ne suñu kër yi dans toutes les maisons il y a des problèmes et c'est normal gis nga ay nit bu ñu nekkee bokkuñu fu ñu yaroo bokkuñu fu ñu jànge bokkuñu lu bëree bëri yoo xamante ni am na lu leen différencier kon donc buñ dajee ci benn coalition rek il faut que mu am détail yooyu mais dañuy jàpp ni loolu warta yàq parce que li tax warta yàq mooy
ñooñu nga lim ñooñu ñëpp surtout Pape Thiam moom ko xam laa donc il faut que ma leeral loolu te ma seede aussi li ma xam ci moom lu dul Diourbel ñoru ko sànq bi ngay wax ci directeur général yooyu maa ngi def allusion ci moom il n'est pas un directeur général du directeur général du poste ministre te dama ne li muy def ci dëkk bi ci yooyu ngay wax noonu dama ne ñooñu tolluñu ko fii waaw. Lamine Lo ñu bëri ci askan bi nee nañ Pape Thiam dafa mel ne dafa xaw a bëri histoire bu samay wax nag ñenn ci askan bi ñoo ko wax. ndax gis nañ récemment mu am ak ay gitangaas ak ki nga xamante ne nii moo di Maysa Gningue ñoom ñaar ñoo àndoon ci élection locale yi. mais dafa mel ne fi mu nekk nii Maysa jaar nord Pape jaar droite. waaw d'accord xam nga maa ngi dégg ngay wax lu mel noonu pourtant yow loolu nga koy waxal man dañ ma koy waxal. yow da ngaa bëri histoire dañ ma koy waxal mais xam nga luy bëri ñoom li ñu jàppee bëri histoire. nee naa la je connais l'homme te ku dee ak sa bàmmeel dama ni fulla ak fayda ak bëgg Jurbel du ci kaf du ci badine loolu moom du ci badine moom bëgg nga jaaree moom du ko badine du ci kaf et puis nañu delluwaat ci ginnaaw ñuy xool nit ki ci ay jaar-jaaram ci ginnaaw Pape Thiam kan la woon ak Pape Thiam lan la woon. waaw mais Lamine leeralal nag tamit. ndaxte ñu bëri bëgg nañ xam. ndaxte ci élection locale yi. muy campagne beeg avant campagne bi ku gis Pape gis nga Maysa Gningue. fu Pape waxee Maysa Gningue daw na feelu ko. ñu gis ne am na ay jiita nga ci seen diggante. moom ban problème moo am ci diggante Maysa Gningue ak ki nga xam ne moo di Pape Thiam. très bien moom laa lay wax xam nga yow yaa tudd problème. yow yaa jàpp ni dañoo am problème. mais man jàpp naa ni problème amu fa xam nga problème amu fa gis nga maa ngi la koy développé damay introduire excès guma dama doon wax vous excusez moi dama doon wax ne la gis nga li ne ci suñu coalition yi ne ci suñu parti yi moo ne ci suñu kër yi nee naa la ay nit bu ñu àndee ay wax yu ndaw yooyu mënut a ñàkk mais nit ñi ñoo dul bàyyi weer ci benn fan gis nga Pape ak Maysa dañu ànd bu rafet man xam naa ci dara man j'étais la troisième personne. est-ce que xam nga ni Pape mouvement boobu man coalition laa fa demee donc man la woon Maysa Gningue moom ak Pape Thiam ñuy ñaari gor ñoom ñaar waxante lu leer nekk ci loolu di liggéey pour intérêt wu Diourbel tey bu moom cité ay opposant Diourbel jàpp naa ni su ma weesoo ñoom ñaar ñooñu la su may nangu ñu may jiitu ñoom ñaar ñooñu lay jàpp ñoo may jiitu pour boo bëggee dégg opposition Diourbel opposant Diourbel ñaar ñooñu la fi et puis may seede ci ñoom loo xam ne moo tax ma lay wax loolu ci ñoom parce que li tax il faut ñu tàng bu doon ngeex na xeet geet boobu parce que c'est des jeunes ba pare di bañ ku leen yab nag dafa am ay jeunes lañ ba pare am xam-xam bañ ku leen yab dafa am lu ñuy bañ gis nga naqay geet boobu ngay dégg xam nga lan lay tekki dafa am lu ñuy bañ ñoom ñaar ñëpp kenn mun leen a jënd muy Pape di Maysa kenn mun leen a jënd li may wax dama ko fekkee dama ne témoin laa ci li may wax ñoom ñaar bu doon lu ñuy jënd nañ leen bu yàgg waxal nañ leen lu ne defal nañ fu ne yàq nañ fa seen dat mais man fekke naa loo xam ne ñoom ñaar muy Pape di Maysa surtout Pape tegal nañ ko loo xamante ni tey gis naa fi ñoo xam ne tey ku leen ko tegoon tey ñu trahir dem rejoindre tegal nañ ko poste tegal nañ ko xaalis lu amul luñ ko waxul lu amul luñ ko digul. waaw mais ba tey. différent bi ne ci diggante Maysa ak Pape nangu woo développé ci loolu. non xam nga dama ne la. loolu dama ne la du yow yaa ko tuddee problème mais nee naa la ba tey tontu naa la. mais àndatuñu. non du question ñoom Pape ak Maysa seen bëgg-bëgg ci Diourbel xam nga lan la ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ki ko wéttali mënuñu am problème c'est-à-dire c'est vrai que ay jeunes lañ te ni ma la waxee et puis seen yam day tàng parce que ay jeunes c'est normal deetu xale day jóg noonu la c'est normal mais bu ñu waxantee après loolu c'est des détails mais après ils vont se retrouver autour de l'essentiel mooy lan muy ànd defar njaareem te ñoom moo leen tax a jóg ci leen nekk. c'est ça. léegi Lamine comme nangu xuus ci diggante jafe-jafe yi nga xam ne Pape Thiam am na ko ak Maysa Gningue ñu gisaat ne. jafe-jafe dafa amul bu niñ ko ñi jàppe ne jafe-jafe la loolu du jafe-jafe dama ne la ñoom ñaar dañoo yàgg ànd. ba dara du dara laa dañoo yàgg dama ne la man am na lu ma ci xam am na lu ma ci fekke kon donc ñoom ay détails moo leen di départager. dëgg la ci doxalin mën nañoo wute ci xalaat mën nañoo wute. mais essentiel bu dee ba ci essentiel rek dañuy ànd ñoom ñaar parce que intérêt Diourbel moo fi nekk Pape bu bëggee Diourbel Maysa bëgg Diourbel ñuy ay jeunes dëkk Diourbel tax leen a ñor tax Diourbel tax leen a jóg kon ñoom ñaar ñëpp ils ont intérêt pour ñu ànd par force pour intérêt wu Diourbel. ñu gis Pape Thiam. dafa ni woon dafa dem ci coalition ki nga xamante ne nii moo di Pape Djibril Fall. mu publier ko wax ko ci réseaux sociaux yi. ñëpp jot si. matul une semaine.
ñu ne Pape Djibril Fall def na conférence de presse. Pape Thiam budde na ñoom ñaar am nañ ay problème Pape génn na def déclaration ne àndut ak Pape Djibril Fall. lu waral loolu lu xew. très bien gis nga jamono fi mu toll dem na ba leer léegi que ni il faut une coalition pour nga gagner élection bu mu mënti doon benn nit cundung benn parti cundung benn mouvement cundung ne peut pas remporter des élections au Sénégal kooku c'est fini mënutul ne ñun ñëpp xam nañ loolu léegi qu'est-ce qu'il faut faire bu fekkee da ngaa bëgg a dem ci élection te bëgg ko gagner ñun nag bu ñuy dem ci élection dañuy dem ci élection pour gagner demu ci élection pour bokk demu ci élection pour xaar deuxième ak troisième place nekkuñ ci loolu ñun dañuy dem ci élection pour gagner ku xool ni ñuy demee ci élection ku xool ni ñuy mobiliser ku xool ni ñuy doxale ku xool ni ñuy demee ak lépp luñ am luñ amul luñ mën ak luñ mënul tout on s'investit nga xam ne ñun dañuy dem pour gagner donc yàlla dogal na ni bi ñu xoolee jàpp nañ ni Pape Djibril Fall comme ni nga ko waxee ak Pape bu ñu àndee ak Khadim Sylla comme ni nga ko waxee kooku c'est une belle coalition vraiment c'est une belle coalition kooku ay nit ñu xamante ni li ñuy incarner boog li ñu gis parce que nit dafa jafe gis nga xam nit dafa jafe parce que aussi Pape Djibril Fall quoi qu'on puisse dire coalition boobu nga wax lu ko andi ba Pape di ci génn wala dem lu ko ci naqari Pape Djibril Fall ñëpp xam nañ ñi génnu ca non waxtaan wax dëgg ci nañ wax dëgg rek parce que Pape Djibril Fall moom la am li andi problème bi mooy lan mooy que ni tey bu toon problème am saw Sidibé est-ce que dañ toog fii di wax ci problème boobu yaa war a poser question sax d'accord dañuy waxtaan mais tey jii bu am saw Sidibé sama professeur boobu mooy nuyu au passage tey bu toon ma am professeur am saw Sidibé génn na wax ni Pape Djibril daf ko yore ay parrain tey lii yëpp du am léegi Pape Djibril bu yorelee femme suñu professeur boobu ay parrain mu koy laaj ay parrain mais Pape Djibril Fall c'est tout à fait normal mu leeral loolu Pape Djibril Fall bi muy leeral loolu Pape Thiam moom képp ku ko xam ni ku ne ci ay caaxaan wala ku ne ci lu leerul wala ku ne ci wetam dina ci ay détails moom il coupe court loolu du ci ku ko foye il ne badine pas avec ça. waaye ci li ñu seetlu ki nga xam ne moo di Khadim Sylla ak Pape Thiam ñoo àndoon dem fekk ji ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall problème yi bi ñu commencé dégg coow li Khadim Sylla génn na ci presse bi wax que ne Pape Thiam musta toog sax ak ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall que moom moo ko xëcc ci coalition bi Khadim Sylla wax na ba ne yéen waa Diourbel d'abord mataloo leen seeni parrainage lan ngay wax ci loolu. waaw d'accord li may njëkk a terminer foofu ci Pape Djibril Fall mooy li may wax nga may ma terminer foofu parce que nee naa la Pape Djibril Fall luy ji njaat te mooy njaat ci problème boobu parce que parrain yi moom moo jël ay parrain wu professeur Amsatou Sow Sidibé comprendre loolu mooy andi néew problème bi loolu la li Pape déglu ci moom ak li Pape gis ci moom wute ak li mu wax naa la fi entre la théorie et la pratique une très grande différence te lépp mooy problème mu coow bi Pape Djibril Fall ni mu waxee ak ni mu jëfee ça fait deux Pape du toléré loolu non Pape du dugg ci ay njuuj njaaj Pape Thiam bi ma xam du dugg ci ay njuuj njaaj. waaye bu fekkee que ne ñaar lañu woon ñu ànd dem ci coalition bi. kenn ki moom gën na xamal ne Pape Thiam moo nekkul ci dëgg muy Khadim Sylla. bon Khadim Sylla dinaa ñëw ci moom même ma terminer ci Pape Djibril Fall boobu ba pare bon parce que Pape Djibril Fall loolu laa bëggoon a leeral foofu que ni Pape Djibril Fall effectivement dame bi moo ko topp ci ay parrain Pape nag nekkoon du ànd ak moom ci ay lu leerul loolu amu ci droit de gis na lu leerul noonu dañuy waxtaan rek. yow dem nga. coalition pour gagner te yi ngay xeex bonne gouvernance nga wax ak éthique ak gis ngeen qualité yi Pape di incarné ak yi nekk ci moom ba laalu sax parti au pouvoir laalu te keneen ñëw beru yoonu boppam malgré tout luñ ko produit malgré lépp luñ ko mënti bi lépp luñ ko mënti jox mu ba foofu lépp ñàkk pour ñafe pour la région de Diourbel franchement gis na loo xam ne leerul ci dëkk mais dafay normal mu génn ci loolu Pape loolu def génn ci loolu. léegi yow le fait que ñu ne. yéen waa Diourbel d'abord. mataloo leen seen i parrainage. looy wax ci loolu. xam nga ku xam Diourbel mouvement Diourbel d'abord xam nga ko xam sànq maa ngi naan la am na ñoo xam ne tey actuellement bi ñu toogee di naan seen tàndarma di nekk seen tàndarma di naan seen café di dog moment boobu élément wu mouvement Diourbel d'abord ñu ngi ci terrain bi di liggéey xoolal bi may tàmbali avant question bi ñëw dégg nga bi ma la wax ci loolu. ba pare di santaat encore di gërëm équipe bi nga xamante nii te li may wax ni Khadim Sylla xam na ci dara équipe bi nga xamante ni tey ñi ngi woon sur le terrain parce que
li neex ci mouvement Diourbel mooy dafa am ay li may waxee gars yi homme de base. gars yoo xam ne dañoo nekk ci kon comme li ñu dese si ay simili bëriwul kon da ngay confirmer que ne yéen waa Diourbel d'abord mataloon ngeen seen i. macha allah amuñu problème mu parrainage moom amuñu problème am kooku moom maa la koy leeral parce que liggéey bu muy ci ayib la ci nit ñi la ci équipe boobu liggéey. moo tax ma indi sant leen gërëm équipe boobu noonu. bàyyi ma cat ba cat ñëwaat ci beneen affirmation boo xamante ni ki nga xam ne moo di Khadim Sylla def na ko. parce que nee na. da ngeen waxtaan ba déggoo. ngeen war a partager caution bi nga xam ne moom ngeen waroon joxe. ku ci ne war a joxe 7 millions 500 nee na moom ba léegi Pape. versé gu 7 millions 500 plutôt. caution. Pape li ma xam ci moom mooy nit koo xam ne lu mu la wax dëgg la gis nga Pape Thiam. mais joxe na 7 millions 500 yi wala joxe wu. moom laa lay bàyyi ma terminer parce que aussi waxtaan aussi dañuy dégloonte. parce que li tax ma xam ne dama ne la Pape damay tàmbali de développer ci l'homme gis nga Pape Thiam tey bu ne la woon day dee tey jii bu yeboo fi mu toll fii nii ñu ut mat dinaa génn uti nag ut lépp toog di xaar. yàlla na franchement non lu mu la wax. loolu la nekkul ci yooyu noonu d'ailleurs mooy li man di problème bi c'est-à-dire le problème c'est ça c'est son comportement li ñu naan dafa moo tax loolu daf ma neex ci moom loolu ñuy wax noonu di ko dénigrer noonu loolu moom daf ma neex ci moom. c'est vrai dafa neex ci moom parce que day wane comportement l'homme en tant que ni mu mel du tricher xamul lu faux gis nga lu mu la wax tey suba ngoon jot xaar ko bor loolu mu ne Pape Thiam ne carrément moom ak Khadim Sylla ñu toog ko xayma ko et puis Pape nëbbutuwul photo yaa ngi fépp partout li ñu waxante li ñu defante yëpp Pape nëbbu ko fenn làq ko fenn lépp xaatim na ko teg ko ci porte teg bind na ko photo yeeg yëpp a ngi fépp ñëpp image yi gis nañ ko coalition lañ nekk ñoom ñaar ba ci bi ñuy ànd ak Maysa Gningue ba bi ñuy ànd ak Maysa Gningue dem élection locale partage bi noonu la demee woon kii day andi kii andi ñu andi mais ñoo bokk bëgg-bëgg. kon seen 7 millions 500 joxe ngeen ko. non mënu ma la confirmer ni 7 millions 500 yooyu joxe na ko pour le moment fi mu waxee yow mais li ma la mën a leeral mooy yàggul dara di nga gis Pape Thiam. ak Khadim Sylla mi ne joxe goo leen 7 millions 500 yi dafa mel ne moo am dëgg. non attends Khadim laa lay tontu foofu laa lay tontu dama ne la. li tax ma ne la man mënu ma laa confirmer foofu ne la Pape joxe na ko wala joxe gu ko parce que dama lay tontu dañoo ne ci. Khadim Sylla moom nga xam Pape Thiam du yàgg dara da nga leen dégg. ci leen di déggee mooy dama ne la parce que Khadim ak Pape amuñu problème amu ci peut-être Khadim moom moo yàkkamti rek génn wax quoi man loolu laa gis précipitation am na Pape mer na parce que Pape ba tey amul problème ak Khadim parce que Pape ci coalition bi la gis ni nga xamee Pape Djibril Fall doxale wu ko nu mu war a doxale mais am na droit mu génn ci. mu fiché comportement Pape Djibril Fall te képp kuy bon sénégalais war ngaa fiché comportement Pape Djibril Fall parce que dañ ko lu ji lu man ko ci ay parrainage dafa war a leeral loolu léegi nag Khadim Sylla moo Pape Thiam bu ñu waxee ñoom ñaar ba pare Khadim Sylla di gor Pape Thiam di gor kon donc ñoom ñaar bu ñu waxantee ba pare ba tëj loolu ñuy wax ñoom ñaar dañ koy matérialiser Khadim n'avait pas pour muy génn di wax loolu ci biti man jàpp naa ko sama xalaat naa ko wax loolu moom sama jugement personnel la. waaye fi mu ne nii Lamine dafa mel ne tamit ak Pape Thiam moom it mer na dafa mel ni moom it yaramam tàng na ndaxte gis nañ mu daal di def benn post ci Facebook bi wax bind benn texte boo xamante ne nii xaw na saf tuuti am na ñu ne ki nga xam ne moo di Khadim Sylla lay gaaruwaale. je ne le pense pas parce que Pape bu nit kuy gaaruwaale gis nga tey bu amoon lu ñu wax yow sa tur lay bind yow yaa si wax peut-être que dañu nekk en politique et c'est un politicien. attention nag c'est un politicien nous sommes dans un terrain politique sorti xam nga am na loo xamante ni moom laay wax doon def développé parce que Khadim Sylla tey loolu mu génn wax ko ci biti man damay jàpp ne Khadim dafa des politiquement dafa des parce que politique dafa am yoo xam ne ci biti kenn du ko wax weer ci biti dañ koy waxantaane ci biir buñ ko waxtaanee ci biir bokkandoo sosandoo xam maa lay wax sànq ne la ni ñu demee élection locale noonu la demee nit dañuy toog waxtaan seen biir dañoo boole seen doole boole seen am boole seen lépp ki am vélo andi ki am tànk andi ki am xaalis andi ki am nangam andi mais noonu lay demee élection parce que pourquoi nekkuñu ministre bokkuñu parti au pouvoir amuñu kees bu ñuy tibee donc c'est tout à fait normal que ñu boole suñuy kotaat suñuy kàlla taxale ànd dem parce que askan wi ko jaral ñuy rey suñu bopp ngir loolu Pape Thiam moom ma ne dama ne élection léegi locale bi ñu génn jaay na otoom sax def ci keneen te keneen jaay na terrain jaay na nangam pour dem élection parce que Diourbel moo ko jaral kon donc yooyu yëpp bu amee man damaa jàpp ne Yacine ñu toog ci biir waxtaan comme nañ ko waxtaanee woon te moytu entre les comme ni mu de les cartes mi ni ma koy waxee nii ñuy waxte am na yoo xamante ni mën nañ ko waxtaanee ci biti mais jarul génn ci biir parce que ñoom ñaar ay jeunes lañ te encore l'histoire retiendra parce que Pape Diourbel la dëkk Khadim Diourbel la dëkk
ñoom ñaar ñëpp bu ñu amee intérêt pour defar Diourbel kon obligatoirement dañu war a ànd et d'ailleurs ci loolu lañ nekk man sama bébét ak Keita ku mënti doon ci dox la pour ñoom ñu ànd pour Diourbel avancer parce que man jàpp naa ne ñoom ñaar bu ñu àndee c'est Diourbel qui gagne. ay jeunes lañ nag seen yaram day tàng dañuy mer c'est normal parce que dañ leen koy comprendre parce que neexul aussi on est dans un terrain politique boo xamante ni ak ñi ñu ko séqal dafa metti li waral lépp li war problème bi yëpp mooy blocage bi parrainage bi et d'ailleurs moo tax alhamdulilah yàlla dafa ay